asalaamaaleykum wa rahmatullah 94 wala Sénégal di lu siwaat taxaw ak jëmm ji ngeen xam ne ngeen ko moom Victorien la di jàmbaar di bay waaram ci Sénégal kenn ci ñun wax dëgg yàlla muy sama enfance ñu ñëw fii ci quartier bi ba tey rek comme ni ñu leen doon wax rek ci quartier bi ndox mu bari bi nga xam ne ni daf fiy am saa su nekk voilà ñoom nag kenn daawul dégg seen yuuxu waaye tey nag dañoo ñëw pour wane seen ndox mii nag ngir gars yi mën leen a jàppale te xam ne nag ndox mi wax dëgg yàlla lu am la ñu jox ñii ñu bëgg a ñëw ak seen témoin kon Pape Malick bismillah. salaamaaleykum mbokk Sénégal Ibrahima ñu ngi lay nuyu di la ziar di rafetlu ñëw gi nga xam ni ñëw nga ko ci quartier Fora di rafetlu ñëw gi nga xam ni ñëw nga ko ci quartier bi nga xam ni moo di forage Baylat nga ñëw dox ak sa tànk dugg nga ci ndox mi gis nga ndox mi ni mu mel am bari na kër yoo xam ni wax dëgg yàlla am ñu ngi ci biir ndox mi quartier bi ni mu mel metti na lool vraiment ñu ngi woo autorité yi ki ñu ciy jiital mooy monsieur le maire Abdou Lahad Ka parce que dëkk bu mel nii bu inondé li ñu war a njëkk a def mooy maire bi war na mën a sol dàllam dugg ci quartier yi soutenir ñi nga xam ni ñoom ñoo nekk ci biir ndox mi soulager leen seen xel mën a dal tuuti parce que lii vraiment lu mel nii xew ci dëkk gisoo maire gisoo benn autorité boo xam ni tey ñëw na taxaw fii ci biir ndox mi masawu waa quartier bi fii ci forage Baylat jekkul jaaduwul. beneen bi ci des ñuy woo autorité état bi gis nañu bari ci démb fële ca Parcelles Assainies mbënn mi nga xam ni amu na fa gis nañu maire Parcelles Assainies génn ministre bi génn le Ousmane Sonko premier ministre woote fa ñu gis le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye wàcc ci ndox mi te fii ci Touba bari na tey quartier yoo xam ne ñu ngi ci biir ndox mi gisaguñu benn autorité boo xam ne wax dëgg yàlla wàcc na ci biir ndox mi loolu vraiment jekkul jaaduwul ñu ngi lay déglu Ibrahima. waaw kon kooku Pape Malick la vraiment di koo xam ne am nañ ko ba gars yi yaakaar naa ñu koy topp ci plateforme bi voilà kon Pape ñu ngi lay jaajëf bu baax a baax léegi yow looy dénkaane. li may dénkaane rek mooy autorité yi nañu ñëw parce que fii nii gis nga ndox mi nii ni mu mel su ma ci duggee tey jii dem ba ci biir bari na kër yoo xam ni génn nañu fii ci forage Baylat li fi génn ci kër kenn mënu laa wax ni mu mel vraiment li ñuy woo mooy Abdou Lahad Ka ñu ngi lay woowaat quartier bii di forage Baylat kenn musu leen a dégg ñuy jàmbat wala ñuy yuuxu wala ñuy def dara fii yàgg naa inondé mais kenn mës a dégg waa quartier forage Baylat ñuy génn di ñaxtu dara yàgg nañuy séddale ay ndimbal ñoom quartier bi dañ leen di teggi te ñoom ñii bokk nañ ci ñi nga xam ni yeyoo nañu ndimbali kon nañu ñëw dimbali waa quartier bi parce que sonn nañu lii metti na fa metti di yem vraiment ñu ngi woo bonne volonté yi nga xam ni ñoom it ñu ngi dëkk ci quartier bi képp koo xam ni mën nga cee dimbali sa mbokk bari na ñoo xam ne génn nañ seen kër ku ci am koo xam ni mën nga koo aal fu mu nekk vraiment ñu ngi ñaan ñu tàllal ñëpp loxo ñu aal leen ñu am fu ñu nekk ba ndox mi passé ñëpp nekk ci jàmm di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg te wér. ñun leen rek lañu wax état bi ñëw jàppale moom lay ñaan fii chaque nawet ñiy génn seen kër dafa bëri boo duggee ci roq bi ak ñeneen ak ñeneen ñiy génn seen kër bëri na trop dañuy wax Abdou Lahad Ka mi nga xam ne mooy maire Touba mu ñëw jàppale ak waa Touba sa kanam ñu ñëw teg ñu loxo ngi jëm suñu Touba ñu jàppale suñ fii dafa métti li ñu dund nawet ñun rek ñoo xam ñun ak yàlla chaque nawet dañuy génn doo dégg ñu génn di wax waaw dañuy ñaan rek gars yi ñëw jàppale ñu rek ngi jëm suñu Touba waaw dañuy wax ne ñun sonn nañ yàgg nañoo ñaxtu fii ba nekk yoo xam si seen dund geeg yëpp mi ngi ci biir ndox mi te alta laaj nañ ndimbal boo koppar boo xam si mën sa jënd ay ceeb yëpp bu diggee fii da ngay dégg ne waa koñ bi am nañ mais waa koñ bi loolu gis ñu yor dara ndax lu gàtt bu tawee ndox lu mu tuuti rek kër yi xaaj bi day fees ndox dañuy génn jëlma kër gee dañoo génn te kër ñun ñoo génn waaw loolu lépp li nga waaw dañ ko mooy Abdou Lahad Ka rek waaw su waa ñoo si nekk te li ko waral lépp mooy Abdou Lahad Ka nañu ñëw dimbali ñu ngi jëm Serigne Touba Mbacké dañ koy ñaan dimbal rek ñu ñëw dimbali ñu ndax fii nii bu ñu tegoon fi ab benn pompe boo xam si dana mën a jàppante raakoo boo xam dana dem fii ba tokkoo ba bu waaw loolu danañu mën a jàppale waaye ko sax fii yow nga canal yi doxut nga bëgg a toog nii di xaar muy seey loolu du yoon waaw foofu la ñuy tënk kàddu nag ba incha allah